nañ ko leer na nañ ko man moom say mbir lépp day leer te lu ma la wax da nga xam ne lu ma la wax boo ko seetaatee ba ci bi da nga xam ne dëgg la waaw non moo tax ba nga waxee tamit déglu naa ko dégg sa biir wax nee naa ndeysaan mango ma d'accord léegi kon ci biir ñu dimbali non attends loolu la noonu toog leen bu leen ñëw toog leen non toog leen ah fu ñu jëm toog leen ba ca kanam toog leen acca ok léegi ñii ngay toog loolu ci jinni Saliou kaay defal ko soow acca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dénkaane lu bari léeg-léeg mu wax ko ca pinc ma ñëpp fekke léeg-léeg it muy wéet ak nit di ko dénk ba boole ko ca kon daal lu mu daan waxee la noppi wax dëgg te noppi wax dëgg nag soo ko déggee mooy wax ju am njariñ rek ka koy wax dara nekk lu ko ca lu dul bëgg a jariñee mu dellu wax ne texe gu tàmbalee fii jëm ëllëg ñeel na képp koo xam ne yaa moom saw làmmiñ waaye saw làmmiñ moomu la fu ne mu tarxis jëm fa nee na it foo fekk am ndaje ñii fab di dugal di yóbbu ku ne pat mën na saa bañ a bokk daal di lëkkale noppi ci lu amul njariñ ak ku gëm yàlla ak gëm bis pinc te ku gëm yàlla gëm bis pinc am na yu ne ci diggante bi yu bari gëmale na ko mu ne ku gëm yàlla amuk yàlla gëm ne bis pinc ngi ñëw te ca la ñuy faye nit ñi nay wax lu baax su xamut lu muy wax mu noppi nay wax lu baax te yam ca man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut